asalaamaaleykum mbokki Sénégal kumpa jeex na si lu aju si wàllum information wàllum xibaar ku bëgg xibaar yu leer ubbil assirou.net seen portail d'information Assirou. jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah di ngi nuyu képp comme si ne yaa ngi bàyyi xel assirou.sn Assirou TV tey nag ñi ngi fii ci kër sëñ Fallou kër sëñ Jili Mbacke mu sëñ Fallou ci gaar bu ndaw ñëw fi fekk fi Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Jili ibnu Serigne Fallou Mbacke ibnu Cheikhul Khadim di sunu xarit di sunu lépp ñëw nag ci bis bu sell muy bisu fàttaliku Serigne Jili Mbacke ñëpp xamoon ko ci jàmbaar ñëpp xamoon ci liggéeyal Serigne Touba ñëpp xamoon ko ci jaamu yàlla ak taxawaay bu am solo ci yoonu murit moom la ñuy fàttaliku tey moo tax ñu daal di ñëw fas yéene dégtal ñi nga xam si ñooy bàyyi xel saa su ne Assirou ci biir réew mi ak ci bitim réew jëlal leen li nga xam si ne moo fi nekk gis ngeen mbokku taalibe bi ñii ngeen di jàkkaarloo waa kër Serigne Fallou lan ay sëti Serigne Fallou mën na wax sax ñenn ñi ay taalibe Serigne Fallou lan ñenn ñi sax mën na wax ne ay doomi Serigne Fallou la waaye di fàttali ba tey xalifa Serigne Jili mi ngi ci biir Serigne Fallou Mbacke waaye ba tey comme ni ko waxee Serigne Abdoul Ahad moo nekk nii gis ngeen mbokku taalibe yi di ziar comme ni ñuy def rek mooy daal di dégtal sunu kaddu Serigne Amdi mu daal di ñëwal ci bis bu sell bii waaye ñëwal ñu itam ci dunduk Serigne Jili ndax mën na wax ne ku xam Serigne Jili la ndax mën na ne moo ko yar waaye mu nekk itam doomam kon dañuy dégtal kaddu gi sa ñam di nga daal di ñëwal ci li nga xam si ne mooy bisu tay bile ak tamit kan mooy Serigne Jili dëgg-dëgg tey ci li nga xam si ne mooy ci fàttaliku bi ñu koy fàttaliku tey ana lan lañ ciy nit yi kat. macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ bi ñoo ngi leen di nuyu mbokk talib yi nga àndal yëpp ci waa Assirou TV di leen ñaanal jàmm ak xéwal de rafetlu seen taxawaay bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi nga xëyee am ngeen ko si sang bu tedd bii muy Cheikh Abdou Khadir Mbacke ibnu Cheikh Modou Fadal sëñ ji li mu doon wax xam ne kan mooy moom mooy ne sëñ ji laal mooy alxuraan ndax lépp loo xamante ne moom la jikko yu baax di aw moom la suñu borom subhanahu wa taala di wax ci alxuraan ci doomu aadama ni mu war a mel ci jikko yu rafet jikko yooyu moom la sëñ ji la làmb woon doy na sëkk ñu ne kan mooy sëñ Jili ñu ne sëñ Jili doomi Sëriñ Fallilu la surtout Sëriñ Touba la waaye li muy doon doomi Sëriñ Fallilu li doon surtout Sëriñ Touba doo xew ko waxew ko moom li ko ñoroon mooy ak talibé ndax danaan wax ne boobu mosaan wax ne daw nangu sax ko ne sëñ Jili mu Sëriñ Fallu sëñ Jili talibé Sëriñ Fallu la nangu ñu wax kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla dogalee tey ji ñu woote ko fii di xeñtu ay jeexitam di xeñtu ay jëfam te moom bis bi doonul ne dañ ko sos ginnaawam waaye moom moo ko defaloon boppam ndax bis bi dafa wax ne lépp lu mu bëggoon Sëriñ Touba ci bis bi la ko amee ndax mooy bis bi mu jàngee alxuraan ba mokkal bindub kaamil ñëw fekk Sëriñ Fallilu ci Touba ba ko jox ko muy ab liggéeyam Sëriñ Fallilu ne ko wàcc nga man maa ci des bis boobu nag cant googu mu ci amoon ak mbégte moom la amoon nee na mënut a am mbégte mu toll noonu keroog boo ko Sëriñ Fallu waxee ne ko jërëjëf Abdou Khadir wàcc nga maa ci des mu def ko muy bisu cantam def ko muy bisu ngërëmam bu mu san ñëw ni muy dajale mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Touba ak talibé yi da dajale ñoom ci Touba boobu Cheikh Mamadou Moustapha Fallilu daan ko jiite daan ànd ak Cheikh Mamadou Lamine ak mboolem njaboot Sëriñ Touba daan ñëw di ko fekk Touba boobu ñu ànd ak ñoom ñëpp di ñëw di ko gane ji mu leen defal ay bernde di leen teral bis boobu mu continué woon ko daan ko defal boppam bi ñu fi jógee nag Cheikh Mamadou Lamine mi fi nekkaloon Sëriñ Touba nekkaloon Sëriñ Fallu joxe ndigal naa leen kat bis bi amul bis bu ko ëpp kon na yéen njaboot gi na ngeen def bis bi muy bisam ngeen ko ci fàttali bis bu ñëwee na ngeen dajale mbokk yi ak xarit yi ak taalibe yi ngeen jàng alxuraan jàng xasida def ay salaatu ala nabi def ay bernde di ko teral jaam yi di ko sant di ko ci ñaanal loolu moo waral bis bi kon kat bu ngeen ñëwee tey yii fas yéene ànd ak njaboot gi di taxawaay bu rafet bi ngeen di ko jot li nit ñi itam kon war nañu sant leen ñaanal leen gërëm leen loolu daal mooy cosaanal bis bi waaye defuñ ko ngir woote xumben woote waaye dañ koy def ngir jëfe ndigal jëfe xeñtu jéego yu sell yooyee jëfee ndigal Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne dëggal na ko parce que ko yéenee ñaanal ndax loolu dong lañ ko desel waaw ndax dañ ne doomu aadama kat bu fi bàyyi ko yëppam dagg na ba mu des njaboot gu baax bu fi bàyyi woon ñu di ko ñaanal wala teen bu mu fi gasoon wala jumaa ji mu fi defoon wala yu mel noonu jëf yu yoo xam ne dañ koy jëf ginnaawam loolu la ci bàyyi ko ab yool di ko fekk foofee kon nag lii ci la bokk kon nag ñu ngi ñaan yàlla suñu borom fayal na ko te dañu koy ngërëm ak i leer ak ñu jégal te yéen ñi nga xam ne yéen fi teew nag fas yéene ànd ak njaboot gi nii suñu borom jokk leen ci saayir ak ci baatin bi jaay musa jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey comme ni leen ko wax ñu ngi ci réaction yi ñi nga xam te ne mooy ñenn ci taalibe yi Serigne Jili waaye ànd ak ñi nga xam te ne mooy Serigne Fallou Mbacke yéen a ngi koy gis noonu ci image yi mu nekk xalifa Serigne Jili Mbacke di ziaraat bu baax Serigne Abdoul Ahad Mbacke di ziar ñëpp ñi nga xam si ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fàttewuñu itam waa Battal di bokk ñenn ci njabootuk Serigne Jili waaye xaritam bu tedd ba Serigne Modou Mbow mu Battal ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax di jaar képp ko am si ne rek taalibe war a nga soppe wala xaritub Serigne Jili Mbacke nga di fàttaliku tey ku am solo di nitu islam ku jàmbaare woon ci yoon wi di Cheikh Abdou Khadir ñu gën koo xam si Serigne Jili Mbacke dañuy jox kenn ci taalibe yi mu daa ñu dikkal ci bis bi dikkal ñu itam ci dunduk Serigne Jili waaye ana bon soññe lay soññe itam ci njaboot gi ak taalibe yi jamono ji
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki man la seen bokku taalibe bu ñuy wax Massus Jaxate di jëwriñ ci kër Sëñ Jili bu Sëñ Fallu maa leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di leen ndokkeel ci bés bii nga xam ne mooy bésu Sëñ Jili di màggalam ñu ngi màggal bés bi nga xam ne ci la dëddoo àddina njaboot gi nag ñëpp teew nañ muy yu góor yi muy yu jigéen yi ba ci sët yi kenn desul waa kër Sëñ Fallu ci suba bu ñu xëyee ba léegi ñu ngi ñëw ci tànt bi di siyaari mbokk yi sëñ Galas mi nga xam ne mooy xalifaam mi ngi nii toog li ñuy njëkk a def mooy ñaanal ko mu yàgg fi lool ànd ak wér ànd koog taalibe yi ànd koog njaboot yi ànd koog ay rakkam ba naal yi nga xam ne Sëñ Jili moom la fi naalal ko Cheikh Mamadou Fadal naalal ko Xaadimal Mustafa naal yëpp mu yeggale ko te ñu ànd koog moom alhamdulilahi rabbil alamin ndax Sëñ Jili lenn dong la ñuy jooy ci moom mooy gaaw gee dem bett nañu lool waaye bu dul loolu de jaar na ci àddina jaar bu bari barkeel jaar bu bari ngëneel jaar bu bari njëriñ ci njabootam ak ci ay taalibeem bu ma ne ay taalibeem nag waxuma yi ne fii ci Touba rek waxuma yi ne ci Sénégal rek waxuma yi ne Dakar waxuma yi ne Saloum waxuma yi ne Kajoor waxuma yi ne Casamance waxuma yi ne dama ci boole ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew rawatina waa Abidjan rawatina waa Bamako rawatina waa Rimini Italie Milan Pontedera dëkk Italie Rome dama ciy boole ñi nga xam ne wax dëgg yàlla démb ak bërki démb man sama jëmm ji daana ànd di defanteeg ñoom bitim réew rawatina waa New York samay mbokki taalibe ya fa nekk ñi nga xam ne ñoo bokk daayira di bokk di liggéeyal Sëñ Jili maa ngi leen ziar ñoom ñëpp rawatina nag nga xam ne mooy doon sama waay lool démb ak bërki démb muy Cheikh Mbaye maa ngi koy ziar di ko nuyu jaarale ko fii mu jël ziar bi ak nuyoo bi nag tegal ma ko ci loxoy taalibe yi bokki taalibe yi yëpp Sëñ Jili nag ñun ñi yàgg ak moom nekkoon ak moom démb ak bërki démb ñoo xam mooy kan moo tax amul lu mu ñu jarul ñu ndax bu bésam bi ñëwee lu ñuy doon ay mag daf ñuy jaral ñu doonaat ay gone delluwaat soobu ci liggéey bi ngir jàppale ko ngir liggéeyal ko ngir liggéeyal njaboot alhamdulilahi rabbil alamin mbooloo mi ñëpp teew na ñëpp a ñëw ñu war a ñëpp ñëw na kon dañuy def lu dul sant ak di gërëm ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi rawatina ki nga xam ne mooy doomam bi ñuy wax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yor na ci liggéey bi loo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin moog ñi mu koy jàppaleel li mu ci liggéey ñëpp gis nañ ko kon ñu ngi koy sant di ko gërëm moom itam mu yàgg liggéeyal Sëñ Jili fii ci kaw suuf ñi nga xam ne ñoo yore communication bi ñoom giseek ñoom Sëñ Caam ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel ci bés bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ki tàmbalee Sëñ Galas ba sa caan ma di ñaanal ñëpp nag di leen ñaanal yàlla yokk xéewal yi guddal fan wi wéral cër yi kontaan nañ lool dara manqué wut Sëñ Jili nag ku ne xam ne bisam moom ku ne xam na ko dara du tardé dañ koy ñaanal yal na yàlla yokki leeram si barkeb Sëñ Fallu di ko ñaanal taalibe ak ñi si waañ wi ñëpp nag di ñaanal ñëpp nag kontaan nañ lool daal kontaan si waa koñ bi nag ndax mënoon nañoo toog si seen i kër waaye ñëpp a génn jàpp si bis bi muy taalibe muy soppe muy xarit muy ñëpp ñu ngi leen di ñaanal si barkeb Sëñ Fallu nag lépp lañ fi am yal nañ ko yàlla boole si barkeb Sëñ Fallu Mbàkke ñëpp a kontaan nag ñëpp kontaan nañ ku fi taxaw rek kontaan na. asalaamaaleykum mbokki Sénégal kumpa jeex na si lu aju si wàllum information wàllum xibaar ku bëgg xibaar yu leer ubbil assirou.net seen portail d'information Assirou